lan mooy andi loolu yëpp ñàkk dem confortation xam nga Sonko dafa bañ lettre C gis nga lettre C boobu la bañ. confrontation bi. confortation. Adji Sarr mu daw. Mame Mbaye Niang mu daw. élu du peuple mu daw. lan lay daw. Quand tu es un homme politique il faut toujours nga am lu ñuy wax la courtoisie et l'élégance taxaw confronté ak toute difficulté wala ak toute personne. ou bien mais man moom lu ne man moom kii nu mu tudd Abbas bëgguma sax ngay tudd ay affaires yu Adji Sarr. parce que lu tax loolu na ma yéen a ko setal. yéen seen biir yéen a setal Sonko. non setaluñ ko de. non si yéen a ko setal. ban lañ ko setal non yéen a ko setal. ban lañ ko setale. yéen a ngi fi toppoon wax ko nag moo def lii moo def lii. waaye yow at bàyyi yëpp ma nangu Sonko ko. Sonko de xam la ngeen toog un xam beau jour lan moo ko na génne dara. xam lan la ko génne. Macky Sall moo ko la. moo ko génne de ñu dem proposition ñu def loi admissible mu génn mais 600 du génn xam nga ko bu baax. c'est que Abbas man sa yow sa wax ji su koy wax. ba léegi damay ñëwaat dama naan maanaam da nga far mais buñ far neex na lool deret dafa neex lool. deret dafa neex lool. mais soo amee sa rakk wala nga am sa doom moo xam ne kii dafa tooñ nangu leen kii dafa ak lu mu nekk deret nangu leen dafa tooñ. comprendre nga mais bu jël sa doom nga taf ko si dënn. su ko defee loolu waxtaan du neex. yow si sa jëm bopp yoo xamul APR maanaam bu ñu fee nekk. nii 6 mois yi nga xam ne ñoom dèjà nouveau gouvernement bi def nañ ko fi dèjà 6 mois yii nii. kanaa ku ci amoon doom sa mënoo ko wasin. n'est-ce pas ku fi amoon doom sa mënoo ko wasin. kon pirip dip lépp mënu sotti ndor. petit à petit la ñuy def te mu ngi sotti ndànk-ndànk parce que xam nga la moo tax. ñi nga xamante ni ñoo bootoon milliards yi. ñu ngi leen ne au 1 à 1 bientôt ñu goxi ko te suñ ko goxee yow lay def n'est-ce pas. xam nga révision des comptes. loolu lu baax la suñ la joxee benn direction wala benn ministère. soo paree war nga wax nii laa def lii laa def. merci gars yi contrôler ñëw. est-ce que gis nga rapport Cour des comptes. dama la laaj du moom mooy woote de gis nga rapport Cour des comptes laa la wax gisoo ko ba léegi. waa léegi lu tax ñoom ñuy gaawantu pour te nit ñi te encore Cour des comptes sax yorugul rapport bi Cour des comptes moo war a yor rapport bi publier ko jox ministère de la justice ñu woo li ñu war a woo ñëw setal ba ñëw dañu am présomption d'innocence ba léegi mais dañ leen tere génn dëkk bi à quelle raison à quel titre nit voyagé ñu ne doo génn dëkk bi te amul benn marda wala amul benn firnde ñu wax lu tax génnoo parce que booy génn booy interdit génn procureur mooy def notification jox la mu ne diw su fi ñëwee jox leen ko ngeen ne ko bu mu génn dëkk bi mais loolu yëpp amul. ça veut dire dañuy. dañoo bëgg combattre leur adversaire. Abbas attends nañu wante dégg. non Abbas non foofu je ne suis pas d'accord. parce que munoo toog sa kër. dégg si télé bi ne diw munul génn rek nga toog non. il faut ñàkk génn bi dañ la joxoon loo téye dañ la dénkoon dara. ci réew mi. kon jaadu na boo fi nekkatul nga indi lii ne lii lañ ma dénkoon. mi ngi nii laa ko saytoo. lii la ak lii la. mais munoo toog sa kër rek ñu ne la génn doo génn rek nga toog. loolu munul nekk. non parce que dañ leen am lu ñu leen joxoon. mais il faut ñu leeral loolu tamit Abbas. waaw merci d'accord. mais balaa ñu leeral lan leen di woo ñu ne kaay leen leeral. mais ñu ngi leen di woo kenn par kenn. kan. Lat Diop barki dem. DG ñi ngi woo mais des na. rajo rendement de compte rek. non pas rendement de compte parce que koo ci wax ñu ngi tudd ay milliards. yan milliards. mais milliards yooyu milliards la sàcc. yéen laa koy laaj yéen waa APR. amul benn milliard bu ñu gis Lat Diop sàcc nañ ko amul benn milliard lu ñu nekk di def ni forfaiture la rek su fekkee ku wax ñu tëj la en tout cas ñu bari ñoo ngi préparé seen sac pour dem nañ yaakaar. léegi ñooñu ñoom ñu ci tudd ay Daouda Diallo ay Farba Ngom te tudduñu ci Amadou Ba. yéen lan la leen tudd na kay Amadou Ba. non ci ñi nga xam ne waruñu génn réew mi. Abdoulaye Daouda Diallo kenn tuddu ci en tout cas keroog Farba def na conférence de presse nekkuma ak moom nag je le dis def na conférence de presse mu ne comment dirais-je encore mu ne kenn du ko tere génn il a raison kenn war ko tere génn parce que amul benn notification bu ñu ko jox yow bul génn dëkk bi déggoo justice wóolu na ko
déggoo justice nee na kaay wax nii wala kaay def nii déggoo ca dara léegi moom su buggee génn dëkk bi day génn dëkk bi ba ñu wax yow bul génn dëkk bi xam nga lu ñuy def nii dañuy ñoo ngi bëgg tuumalaat justice bi yàq ko def ko ay rendement de compte loolu amul sens dañuy nekk des gentlemen ku fekkee luubal nga xaalis askan wi ñu teg la ay daan suñu la luubalee soo luubalul nga dem sa yoon continuer sa activité loolu mooy élégance mais diw dafa am base rek su ma ko éliminer mun nañ ma éliminer loolu baaxul c'est pas bon. mais yéen est-ce que du yéen mais est-ce que du yéen noonu ngeen doon politique bi ngeen nekk au pouvoir. n'est-ce pas lan la ñuy wax n'est-ce pas rupture dañuy ñëw ñu wax rupture su fekkee rupture la ñuy wax ñu fi nekkoon baaxul loolu tax ñu jëlee fi waaye ñoom lu ñu répéter la même chose dañu waxante dëgg. comme nan répéter comme nan. dañuy wax justice bi baaxul dañuy tëj ay kii ñoom nag bu ñuy ñëw ñuy def la même chose yéen ngeen ñëw ngeen di wax loolu ngeen doon def waa kay d'accord naa loolu la ñu doon def mais soo gisee ñun ñu jëlee fi ñun fekk lu ñu doon def baaxul léegi ñoom ñëw na ñu andi lu baax ñu bañ a def lu ñu doon def. mais yéen li nga doon def ko xam nga ne baaxul. non exemple laa la jox sa métti. mais li nga doon def yéen. waaw yéen li nga doon def baax na lu baaxul. comme la mais yéen li nga doon def Sénégal maanaam moo raw ñi defuñu dara. mais waaw kay yow ma jox la exemple. xam nga la moo tax. waaw xam nga la moo tax. waaw yéen ba ñu fi nekkee. ñun amuñu doon fit sa sëqat sa amuñu koon fit def ko. déedéet bul wax loolu. non sérieux. bul wax loolu. non maa la wax li bul wax loolu. non maa la wax li parce que li ma lay wax ne. bul wax loolu yow ma jox la exemple. Macky Sall yow est-ce que yow d'accord nga nit ñëw defar cocktail molotov ba pare sànni ko ci bus ba ñaari nit dee. kooku boo koy jugé non kooku boo koy jugé da ngaa wax mu génn wala mu dugg ci prison bi. non. non dama lay laaj. ko su ma koy jugé damay xool daan yu mu koy teg rek. daan damay xool yow nga jël cocktail molotov nga sànni am ñaari xale yuy dee ci bus. xam loolu wees na crime. loolu ñu ko def ñal la. tëj na leen yow waa léegi Abbas beneen question bi ma ñëw mooy. mais léegi li ma wax parce que da leen di amnistie président Macky Sall da leen di baal. léegi loolu yëpp pour jàmmu Sénégal la. léegi beneen bi ñu gis ne APR dina suux ci biir PDS yéen ngeen nekk ay jeunes APR fan ngeen gis ëllëg seen bopp. ndax da ngeen di topp li Macky Sall di wax wala da ngeen di. seeti seen bopp kenn laay topp. muy kan. mooy Khalidou Wagué. muy kan. Khalidou Wagué mooy seen responsable politique. mooy sama responsable politique. fan la nekk fan la basé wu. Matam Pastef. Pass. kooku kii dina ma dóor ba émission bi jeex. kooku fu mu leen wax nañ leen dem rek la ñuy dem. on n'a pas de choix. c'est notre leader. donc kooku am na lien ak Amadou Ba. baax na ci ñun trop bon foofu noonu xaw ma ko je ne sais pas mais en tout cas suñu waxee ñu dem foofu ñu dem foofu. su la waxee ngeen ne Pastef ngeen ne Pastef. parce que du ma fa dem yow lan laa fi. mais même yow kon. man dinaa dem parce que yow kon déggoo ndigal yow kon déggoo ndigal mais Abbas beneen bi ñu gis élection député yi léegi mu ñëw le 17 novembre incha allah. ñu gis député yu bëri ñoo ñu na yem. jàng ju seen tur sax. ñu gisoon ko ci yi passé seen tur sax mënuñu ko bind. léegi est-ce que jotul tey en tant que jeune ngeen nekk ay jeune bëgg seen réew tey tànneef bi. est-ce que jotul tey ngeen def ci taxaw seetlu ñi ngeen di yabal ci pencu ndaw réew mi ñuy taxaw di kaasal li nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg est-ce que tey du ngeen tànn ñi nga xamante ne am nañ expérience tey mën nañu taxaw ku ci wax ñu dégg la est-ce que tey jotul en tant que jeune. mais merci beaucoup gis nga foofu c'est très important ñaata ministère moo am ci Sénégal am na ministre de l'agriculture ministre de l'élevage ministre de la famille ministre tey xam la ñu war a def secteur bu ne ñu jël foofu benn nit ñu def ko député comme léegi je donne un exemple secteur comme marchand ambulant yi ça veut dire affaire kii comment dire secteur informel bi ñu jël benn marchand ambulant def ko député moom dina mun a joxe wala trouver des solutions au ministre de l'artisanat et de secteur informel ba marchand ambulant yi mun a am mun a defar seen projet ñu mun leen recaser ñu jaay seeni jaay loolu yëpp
mun na nekk ci assemblée nationale assemblée nationale mun na nekk sax ku jàngul yow sax mun nga ko nekk nga représenter maire yi nekk ci kër yi parce que ñoom ñëpp ci Sénégal la ñu bokk mécanicien bi la même chose ça veut dire secteur informel ñu xool ñaata député lan leen di mu jox secteur bu ne mu mun a am représentant ci biir assemblée nationale loolu suñ ko defee beaucoup de problèmes seront réglés ñu bañ a xool kii la àndal kii la àndal kii su waxee nii rek ma def non non loolu la ñu war a kii looloo tax léegi politique bi ma gis actuellement ak état Sénégal bi ma gis actuellement loolu yëpp dina changer politique bi dina changer bu baax. avec Sonko tout est possible. non du avec Sonko xam nga lu tax du avec Sonko parce que ñii dañu nekk pouvoir ñii opposition am majorité assemblée nationale nga xamante ne foofu kenn mënoo fa def dara lu bon état bi su buggee sàcc opposition moo koy surveiller moo koy wax déet kaay du nii du nii est-ce que comprendre opposition su buggee jàkkee tout pouvoir rando mais du tax ñoom ñëpp mun nañ ànd gouverner Sénégal Sonko wax na ko en 2022 mu ne dëkk boo gis mu baax opposition mooy nekk majorité assemblée nationale même aux États-Unis noonu la am nay chambre nga xamante ce sont les républicains moo ne nekk foofu loolu yàqul dara en tout cas moom sénégalais maa ngi leen di ñaan nañu votel intercoalition bi ñu mun a am majorité assemblée nationale mun a génne Sénégal ci guute yu mel ni Sénégal ci guute lañ nekk de. ban su guute la fekkee nekk ñoom Sonko am nañu majorité su fekkee am nañu majorité damaa bañ sax nga gis Abbas nga jël nga def ko ni nga màtt ko. ndax lan yow gars yi yow léegi mburu léegi day mburu ci kanam dina dem ba 200 lépp day yokkaat parce que FMI ne nañuy dindi subvention bi. man c'est que man kii Abbas. man yow lu ngay wax nii. lu ngay wax nii. maanaam est-ce que yow maman ba nga fee nekkee yow lii nii yaa ngi ko doon xeex yow. moment ba. maman ba nga fi non ça veut dire moment bu ñuy nekkee xam nga ñun yàlla dañuy dimbale dañuy nekkoon ci benn dañuy toppoon ci benn nit bu tudd président Macky Sall lu mu defar dëkk bi ak lu mu liggéey dëkk bi ñëpp gis nañ ko teg nañ ko ci seen bët amul werante xoolal janvier ak léegi yow mun nga def yow ci boppam yéen ci boppam sax ñun nii mun nañu seede est-ce que Macky liggéey na wala ñii ñoo ngi liggéey wala ñii liggéeyuñu gis nga la poste non maa pas poste du fen de su dara amee fee rek da ngay xam dara am na fa wala léegi rek